ah na baal ma xam nga ni nekkul ànd am na dalay dal loo xam ne day nekk sax di kii ak yooyu di kii ak yooyu yëpp waaye day am yoo xam ne ay histoire lañ lay noonoo ay histoire yoo xam ne fi jot a jàll ak yooyu yëpp boo xam ne jarul ni leer yéen ñii di toog live neen comprendre si affaire ko xëccoo ñu doon xëccoo na far fii kii far fii dafa am loo xam dafa ma si empêché bu bëree parce que man ba may bëree muurloo sama 5 pas sama 5 pas Amadou Sall doomu Macky Sall bi moo leen jël boobu leen oto fay leen ku ne 5 millions xam na sama combat franc ba mu jeexee tamit non sama combat franc bi tamit noonu la demee après pas sëriñ bi moo ma woo ba mu bëree ba pare baalu ma àq dama ni booy mu ne ma maa lay baalu àq man dañ ma ma kii yooyu waaye dem naa ba dem ba xam lii ëpp na baal ma àq comprendre mooy waral ba ma bëree ba pare noonu ba ma bëree xam nga boo fi bëree ba pare kenn gisuma kenn déggatul allo ñu ngi lay dégg allo waaw ñu ngi lay dégg mooy ba ma bëree ba pare xam ba ma bëree ba pare kenn gisuma kenn ba ma bëree ba pare kenn gisuma kenn dégguma léegi nag dëkk boobu laa demoon dëkk paa boobu laa demoon pour lu nekk sama yaram mu dindi ko comprendre dama jàpp ne àdduna fii ñun ñëppay ku nekk yàlla da lay boole koo xam ne moom lay bëgg moom lay supporter comprendre waaye bu yooyu jàllee ay affaire dem noonante waru see am ak yooyu bana bëgg a yàqal ni ki carrière am wala bëgg a yàqal ni ki mooy loolu comprendre te yooyu amul sens yàlla mooy rek man nag waxuma pour demander pour nit ki kiiwam ak yooyu xëy na wax moo indi wax rek ñuy wax waaye dafa am yoo xam ne dafa am yoo xam ne rafetul si àdduna comprendre ba si yu bëri ba sama combat franc bi affaire boobu dafay joué waat yu bëri bañ dugg sama gaan bañ dugg sama ngemb sax mais Ama information yooyu foo ko amee yu Amadou Sall yi parce que li ngay wax nii graaw na Ama lii man bi ma ko yëgee avant combat Modou Lo ba mu desee ay 17 jours la woon fan nga amee information yi man dañoo nangu sama 5 sëriñ bul dugg foofu Ama lu passé nii so live dañ koy dagg ci wax bu dugg foofu bu passé na bu ci wax merci Mapo loolu jarul nga ci wax bu ci wax lu passé na waaw may leen ma maa doon laaj non xam nga lan moo xaaral gaynde waaw xam nga tey yéen a ma invité si live bi xaaral yéen a ma invité live nit ki bu nekk si xol xaaral xam nga tey yéen a ma invité live bi tey lu nekk sama xol pour mu jéem day jéem quoi comprendre waaw mais aju loolu rek am na yoo xam ne non du ma ko aju defal naa ko xam lan moo tax du ma ko aju du ma ko aju tey jaru aju parce que tamit jàngoro da nga koy wax mu faju benn yoon mu jeex comprendre fii lu ñuy nekk di nëbbal mooy loolu man sama 5 sëriñ la Amadou Sall nangu sama 5 sëriñ yoo xam ne dem jóobu leen hôtel ak yooyu yëpp ñu dem ngemb Modou Lo ba combat Modou Lo bi jeexee paa yi man ba combat bi jotee man maa dem si dëkk paa yi di leen woo gisuma leen dégguma leen ba affaire bi jeexee laa xam nu mu demee ba ma bëree waatee franc ba pare mu demee noonu après pas bi si jëm boobu ba ma bëree ba pare man xam nga toog naa 1 mois kenn gisuma kenn yoo xam ne ay histoire lañ lay noonoo ay histoire yoo xam ne fi jot a jàll ak yooyu yëpp boo xam ne jarul ni leer yéen ñii di toog live neen comprendre si affaire ko xëccoo ñu doon xëccoo na far fii kii far fii dafa am loo xam dafa ma si empêché bu bëree parce que man ba may bëree muurloo sama 5 pas sama 5 pas Amadou Sall doomu Macky Sall bi moo leen jël boobu leen oto fay leen ku ne 5 millions xam na sama combat franc ba mu jeexee tamit non sama combat franc bi tamit noonu la demee après pas sëriñ bi moo ma woo ba mu bëree ba pare baalu ma àq dama ni booy mu ne ma maa lay baalu àq man dañ ma kii yooyu waaye dem naa ba dem ba xam lii ëpp na baal ma àq comprendre mooy waral ba ma bëree ba pare noonu ba ma bëree xam nga boo fi bëree ba pare kenn gisuma kenn déggatul léegi nag dëkk boobu laa demoon dëkk paa boobu laa demoon pour lu nekk sama yaram mu dindi ko comprendre dama jàpp ne àdduna fii ñun ñëppay ku nekk yàlla da lay boole koo xam ne moom lay bëgg moom lay supporter comprendre waaye bu yooyu jàllee ay affaire dem noonante waru see am ak yooyu bana bëgg a yàqal ni ki carrière am wala bëgg a yàqal ni ki mooy loolu comprendre te yooyu amul sens yàlla mooy rek man nag waxuma pour demander pour nit ki kiiwam ak yooyu xëy na wax moo indi wax rek ñuy wax waaye dafa am yoo xam ne dafa am yoo xam ne rafetul si àdduna comprendre ba si yu bëri ba sama combat franc bi affaire boobu dafay joué waat yu bëri bañ dugg sama gaan bañ dugg sama ngemb sax bañ dugg sama ngemb bu baax information yooyu foo ko amee yu Amadou Sall yi parce que li ngay wax nii graaw na Ama lii man bi ma ko yëgee avant combat Modou Lo ba mu desee ay 17 jours la woon fan nga amee information yi man dañoo nangu sama 5 sëriñ xaaral gaynde waaw xam nga tey yéen a ma invité si live bi xam tey lu nekk sama xol pour mu jéem day jéem quoi comprendre waaw mais aju loolu rek am na yoo xam non du ma ko aju defal naa ko xam lan moo tax du ma ko aju du ma ko aju tey jaru aju parce que tamit jàngoro da nga koy wax mu faju benn yoon mu jeex comprendre fii lu ñuy nekk di nëbbal mooy loolu man sama 5 sëriñ la Amadou Sall nangu
sama 5 sëriñ yoo xam dem jóobu leen hôtel ak yooyu yëpp ñu dem ngemb Modou Lo ba combat Modou Lo bi jeexee paa yi man ba combat bi jotee man maa dem si dëkk paa yi di leen woo gisuma leen dégguma leen ba affaire bi jeexee laa xam nu mu demee ba ma bëree waatee Franc ba pare mu demee noonu après paa bi si jëm boobu ba ma bëree ba pare man xam na toog naa 1 mois kenn gisuma kenn dégguma ba ma bëree ba pare si guddi si laa dem dëkk paa bi waalo comprendre kii wax boo ko waxul boo ko téye sa xol boo ko waxul mooy loolu man waxuma pour ay Amadou Sall mooy loolu su ma bëggoon su ma kii woon du ma ko wax mooy loolu man fii yàlla rek lañ gëm ñun ñëpp yàlla suñu comprendre waaye dafa am yoo xam ne rafetul affaire de Ousmane Sonko wala affaire de Macky Sall jaama dégg man sama yëre daaw woon fekkante yu bëree bëri daaw woon fekkante daaw woon denc dara daaw woon toog te man léegi maa ngi denc maa ngi xam sam bopp maa ngi saaj sam bopp te boobu maa ngi bëri maa ngi daan bëri yëpp te sama yëre mun nañ ko joxi dem mun nañ ko dem joxi ji mbër bu yëre moom subi léegi-léegi mun naa ko may te léegi yooyu yëpp bàyyi naa ko parce que à cause problème yi am moo tax nay toggaat xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax xam na kon leen doon wax rek dafa am loo xam ne maa ngi ko doon doxee man dama xamoon ni yàlla dafa ma defoon man may bëri waaye maa ngi doog a doon mbër parce que moom mbër laa dama doon bëri nii rek président neex ma parce que mbër boo xam ni fu la neex lekkee sa daal ak sa yére lépp nay maye day dem stade sax support stade bu nee la sa daal yi rafet na dana ko kaay mu toog si oto bi na toog si oto bi sumi daal yi paye làmb na ko am demal yow na ñibbee tànku leen sa oto xam na léegi nag yooyu yëpp defatuma kon naa sant yàlla bu baax a baax am na yu bëri maa ngi màgg bu bëri maa ngi xam bu bëri parce que man musuma gëm ni nit dafa bon parce que man lépp rek dama koy nattee sama bopp loo xam man du ma ko def nit xalaatuma ko nit def ma ko wala loo xam man xalaatuma def dama jàpp ne nit bu sañu ko def wala nit daw ko def waaye ëcole na naka de ànd du loolu tan nga xamal ko sa bopp si ma xam naa Ama Siteu man loolu lañ may wax fi mu ne nii combat boobu du gaaw am mais Ama lu tax combat boobu nga ne du gaaw am Ama bon xam nga lan moo tax du gaaw am parce que combat boobu combat kii la combat boobu day am lu bëri yoo xam ne da koy feeñal yoo xam ne nit ñi comprendre nañu dëgg la xam nga tey am na yoo xam ne maag Siteu dama koy nuyu bu baax a baax dañoo bokk ànd bokk ay fréquentation bokk lépp comprendre loolu du yomb parce que tey Siteu bu bëggee sax ay nit ñi nañ ne ko xalaatal tuuti man tamit su ma bëggee samay nit tamit nañ ne ko xalaatal tuuti comprendre dëgg la loolu rek moo ñu tee dafa nekk combat boo xam ni jour boobu il faut si ñun ñaar am ku si weeru ñu xool kan moo si ëpp supporter ndax am na ñoo xam ne xam nga dañ leen di dolli supporter di leen may supporter jour boobu la di leer non parce que interview nañ benn booy Ama mu ne Ama Siteu bu ñu bëree woon supporter yëpp ngeen di xam ne Ama Baldé moom supporter yëpp mais lan moo tax loolu Ama non loolu lu leer la xam nga kon lu ma lay wax rek xam nga tey ñun suñu gétt la gars yi bëri di ñëw suñu gétt di dolli suñu gétt comprendre dëgg la waaw loolu tax nag léegi nag gars yi duñ bëgg mu ñëwagum parce que boobu combat weer la day xam nu mu demee bu baax a baax waaw